kon ma jàmbal dama wuy ji boo amee dëgg dem ñibbi soo ko amul nag nga xam ne nattu yàlla egsi na ci sa kaw wasalaam. salaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay journée sans presse bi journaliste yi wax maa ngi leen du dëgg journée moom dina am presse tey insha allahu rabbi bu dee journaliste yi nga xam ne seen i kilifa dawoon fay impôt ñoo ne dañuy toog tey lànk dëpp seen i rajo ak seen i micro am nañu taal seen i micro du pëtt seen i micro parce que yéen wax ak Sénégal lii dëgg mooy télé yi nga xam ne ñu ngi fay impôt muy Walfadjri ak 2STV kon nag journée sans presse moom am na ndax kii di Ndiaye Touba dina leen jotal li mu xam ci diggante démb ak tey ñu ngi koy tàmbalee ci Birame Souleye Diop mi nga xam ne inauguré na benn poste courant bu mag ca Touba ba janoo kilifa xalifa général de Mouride ba saabaabal ko mbir ya na mu demee ak la ko tax a jóg nga xam ne lépp wàccaay ak màggal Touba la doon. bi ci topp mooy président Ousmane Sonko jógee na Kigali ñëw na Mali président ba recevoir na ko recevoir bu am solo moom premier ministre am waa réew ma kontaan lool di ndaataata lax di tabaka dal ngir jëmmi Ousmane Sonko mu sell mi wàcc Mali nga xam ne seenu dëkkandoo la seenu nawle la seen mbokk la seen soppe la ñoo yàgg a bokk combat. beneen bi ci topp mooy docteur Cheikh Dieng bu LONASE bi nga xam ne dañ ko wàcc bu yàggut nee na day def conférence de presse tey waaye nag yàlla nag gis journaliste yi te na yaakaar naa ko am jom doo dem ndax journée sans presse ngeen wax te loolu yi presse la. beneen ba ci topp mooy waa société civile ñoom it nee nañ di leen def ab conférence de presse ca résidence Mamoun ngir assemblée nationale bi nga xam ne dañ koy waaj a dissoudre ñu wax ci seen xalaat waaye nag seen xalaat sañ ngeen koo wax waaye li tee ñu dissoudre ko man yaakaar naa asamaan sa day fekk si suuf si rek waaye bu dul loolu den ko dissoudre. beneen ba ci topp mooy safari camion ya lànk nañ kandaare ña nga fàkk seen i taati garab tëdd ca yoonu Gàmbi wa ngir 76 000 yi ñu leen di fayloo nee na ñoo lànk ñoo bañ duñ ko fay ndax tegewut fenn kon nag ña nga yuuxu ba seen baat fa mu yem ngir El Malick dégg ko wàllu si leen moog premier ministre am te gëm naa ko am naa ci yaakaar ne El Malick dégg na seen ndéy dina leen dimbale si kon daal gars yi ñu jàpp ne loolu moo fi ruusandi ci xibaar fii ci Ndiaye Touba insha allah la leen lu ñëw yees ñu tegal leen ko ndax ñun fii rek bàcc la ñuy def duñ xaar suba duñ xaar ngoon séentuwuñ ci benn dërëm jaayiwuñu journal xëccuñu journal dañuy jënd connexion pour informer sénégalais yi la xew ku mer bokkoo koo xam ne daa nga xëy di jaay journalum ñaar fukk te ay duul dong nekk ca xaatin say duul jaay ñaar fukk wax dëgg yàlla boo xëyee na jaayoo sénégalais yi war nañoo neet war nañoo kontaan war nañoo sabaru war nañoo ndaataa talax war nañoo talax yi ba marché ñu jënd bong bong ak la marsees seen kaasub kafe Tuubaa bu tàngi jër toog naan sant yàlla te xam ne ay duul amul tey jii daal ay duul amul ci réew mi ñi ngi sant yàlla di gën a bég ci président Ousmane Sonko ak i àndandoom di xanaa di ca njàmbaas ne ma jàmbal nag tey jii lañ ko démb lañ ko waroon a jox convocation moom ma jàmbal jaañ mi nga xam ne du wax dëgg te du jege dëgg te du gis kuy wax dëgg nga xam ne fenal na Ousmane Sonko gauche fenal ko droite toroxal ay gor nun nag kon ma jàmbal dama wuy ji boo amee dëgg dem ñibbi soo ko amul nag nga xam ne nattu yàlla egsi na ci sa kaw wasalaam.